élevage bi daf ñu saf lool ndax suñu ngartam la gis nañu fi nak buñu pompol man amon na ci nak yi nak buñu pompal won day seklu benn bu jigeen ak benn bu goor mar son na ci lool waye amna gis na ci njirign bu bare nak dafa am so lan mo ñu jaaxal ci tuuti ci liggey bi dañu bare wul doole waye lepp luñu indi fi ci élevage bi suba bo jant so dañu ci tafa ganar yi tamé man amon na ci ganar ndax demon na bam am juroom fukki ganar bu jey bi am ñi nga xamne di sen sek dafa manke ma len jox sek fukki sek joxe na ko fi fukki jinni bu jey bi moko jël jox ñeneen ñi amul won dama don kay sedes 6 heures du matin la don jox waye li kayetum du takkayetuma ganar yi wa parodes ñu fi jappale ñu tabax ma ay poulay ñetti poulay lañu tabax tongor man may premier tabax poulay fi lu kew fi sub bo jant sox dañu wisi fi waye ñu suñu bop ñu amul doone dañu ñaan non president bi ak amine mbeng ñay nañu dimbal ñun jigen yi même bu fekke def ñuy financer xaaliss ñuy liggéey di delu waat dañ ko soxla nak problème aliment bi problème ñu ngi jënd saako ñetti jooni bo naré dem jënd kilo ceeb jënd wala diwlin do mu jënd saako bo jënd saako tamé ben yoon lay do ñun loolu moy sunu problème waye liggéey mom bu do liggéey rek ñu ngi ci taxaw ci élevage bi man ñu na fi man dong maatu joggé tongor ñu fi di jënd sow liter 400 ma dem jaay té demay perte waye lutax ma jaay suma gokhla lolo tax ma do jënd sow bi di dem dik jaayal ndar demay pass ñu fi pass dem ndar jënd ay mbuss xam nga lolu perte mal waye lutax ma ngi koy def suma gokhla suma rewlu dama bëgg ma jim kanam ñepp ñu fekk sama ma ñëk fi jënd sow liter 400 lañ ma doon jaay lutax ma def ko dama bëgg ndax sow bi dog bu benen yone man suma nak bu jiré mu mën ko indi fi ñu dencal mako ndax bu ñu raté sow bi day nek ndok tangor bi mo tax ñun amuñu filtre amuñu glace amuñu dar légui buñu jënd fi sow non buñu gisé ñuy commandé buñu amé sunu sow mën nak indi fi ñu denc ko lolu moy sunu liggé son nañ lolu su ganar yi no waye non dañu amul moyé moyé bi lan moy moyé xaaliss amon nañ caisse yé waye caisse bi doxul ñoo ngi jël xaaliss bi yobbu ko banque dañ doon jënd wër bu nek 2500 lañ doon versé ñu yobbu ko banque bobu lañ doon génné aliment arrêté nañ ko bu yagg man buma mune yow do mun ben nit du dem mbolo ñoppay anda dem amna ñi nga xamni neena wersa bay def metti lolo tax ñu bay wersa ma buñu amé buñu financer ci ganar yi xaaliss dañ koy liggéey ñuy dello fi buñu amé buñu financer xaaliss ci ganar yi dañu liggéey ñu dello financement bi lolo rek lañu laaj lolo rek na la naan perseda ak aminte mengi ñaar merci mali Ah, qué bueno. ¿Qué es lo que se llama? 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 ¿
Parce que